jumaa ji mag ñi dañ daan wax ni ci benn plate lañ ko teg ci waxtaan ak benn architecte dañu ma jumaa ji fi ñu ko teg wenn xeer la boo xam day màgg xeer wi nag yëngutu gi am ci biir suuf mënu koo percer moo tax jumaa ju jëkk ji doo ci gis ab fett parce que yooxu gi da koy wër parce que suufu Tuubaa dafa mel ni kew boo gaseeb teen boo génnee suuf si boo ko moxoñee noonu muy def mun ma suufu Tuubaa noonu la mel waaye fi jumaa ji ne aw xeer la woo xamante ni yëngutu bi am ci biir suuf si mënut a percer xeer woowu daf koy wër ci loolu lañ teg jumaa ji nga gis ni loolu man dañu delloowaat ci dëkk bi dëkk tawxiid la lii tax njaboot gi man feene nga xamante ni doomu aadama ci boppam aw dundinam dafa am lu mu laaj sëñ bi daa bënnub teen waaye teen bi da nga gis mu delloowaat ko ci suñu borom asqaytanaa xayra maa'in yartawi bañ na ko ba ayib alxuraan li jëfandikoo fajarnal arda uyuunan loolu daf koy màndargaal nga gis ni itam ni li mënta ñàkk te mooy sécurité doomu aadama faw mu amuk dal door a mën a dund wajal xarimana xariman yooyu da ngay gis ci biir Matlabul Fawzayni mu cay feeñ nga gis ni nit mënta ñàkk lu mu yëngutu loo xam ne daf koy may dara nga gis mu ci ñaan ci xeeti wërsëg ci mbooleem jihaat yi yooyu yëpp daf koy màndargaal nga gis ni itam nit dëkk bi mënta ñàkk xam-xam ndax aw nit ku leen bëgg a tabax ci xam-xam rek nga leen mën a tabax mu ñaan suñu borom mu doon dëkkub xam-xam wajaxlu da'ban mawdi'al maskan taalim la wax maskan mooy préscolaire mooy foo xam ne dañ fay internet ay gone ngir ñu màgg wa mawdi'al fikrati wa tafahum mooy lii Sëñ Muntaxa tàmbali rek da ngay gis ni lenn lu ci ne mën nga ci ne duut baaraam ni lii la parce que maskan moom gone la ñuy internet ci barab ngir mën koo tàggat ngir mën a def ci moom dara ndax jàngal gone mooy jël xam-xam sol ko ci am xelam te xam-xam dafa am ñaari façon mooy xam-xam buy jur jikko ju rafet ak buy jur matériel ñoom ñaar mënuñoo tàggale ko loolu sëñ bi daf ko fàgguwaale ci biir dëkk bi waaye nag mag ñi nga xamante ne ni ñoom la yoroon dafa ci insister bu baax a baax ci ñu jiital jaamu yàlla teg ci liggéey xamal leen ni itam ni leen yëngu benn la ci suñu borom mën a jaarale wërsëgu doomu aadama waaye am na yeneen juróom benn bunt yoo xam ne benn bu ci ne suñu borom mën na caa jaarale nit teral ko te du yëngutu noonu nag yëngu lañ ci xam jàpp nañ fi mu ne ku lëg yëpp da ngay taxawal te sëñ bi ne leen wa man yattaqillaaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu laa yahtasib loolu buntu la istaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaara loolu buntu la yeneen na nga cee ñëw wa amur ahlaka bis salaati wastabir alayha laa nas'aluka rizqan nahnu narzuq loolu buntu la wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa hasbuhu loolu buntu la wa maa anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu buntu la yooyu yëpp sëñ bi da cee tàggat mag ñi ba nga xam dañ ko dund matérialiser ko taxaw yëngutu ca mu jàngal leen nag beneen boo xamante ni ne xëy tëdd daa amul njariñ ndax da leen a woo bis lal ab der jël kaamilu Alxuraan teg ca jël gubu dugub teg ca jël ab gopp teg ca ni leen julli jàng Alxuraan lekk ni coow dem liggéey mooy tëdd amu fi yooyu yëpp mooy daf leen di orienté di leen xamal moo tax bu fekkente ne ni dañoo jóg di wuy si ab wooteem war na ñoo xam ki ñuy wuy ji ko mu doon mata bàyyi xel la mooy ki may woo kan la ci lan la may woo bu ko defee bu ma dikkee danaa xam nan laa fi war a nekk waaye da ngay gis ni ñàkk guñ ko ñàkk a dégg ñàkk guñ ko ñàkk a bàyyi xel tax na léeg-léeg woote bi dana xumb lool waaye da ngay jawlal sa bat ci biir nga gis ni benn ñoo ci dégg fii sëñ bi di wax ak ñoom da ngay gis ni benn rek ñoo ci am ak dégg ci fi mu bëgg ñu jawale fa ndax ni ñuy doxee mooy weddi li ñuy wax bi muy dem Mbàkke Bari ci Jolof te mag ñi jiitu ji def defar daara ja mag ñi dañoo jëkk a samp néeg yi tàmbali jàkka ji far mu ñëw bi mu ñëwee jàkka ji agul mu ni nañ xeddi néeg yi defar jàkka ji ba pare biñ defaree jàkka ji ba pare mu toog di leen waat ni leen dafa am benn nit bu ne ci dëkk waaye menn mbaam dong la am moom lay jëfandikoo ci wàllu addunaam mbaam mi nag bu defut dara da ngay xëy tinki ko mu dem fori waaye bu timisee mbaam mi dana dugg si ci kër gi dana ñibbi si nee na waxtu timis jot nag gisul mbaam mi te mi ngi dégg ñuy nodd te gisul mbaam mi te heure boobu la mbaam mi daan ñëw nee na mu daal di taxaw ci kaw der bi di waaju julli timis soxna si fekk ko fi mu taxaw ne ko yaa ngi julli de waaye ab reer amut ci kër gi sëñ bi ni boole na ñetti yitte mooy ab reer amu fi mbaam mi ñëwut te waxtu timis jot na waaye li mu leen bëgg a jàngal nee na kooku daal di kàbbar daal di julli timis bi mu jullee timis ba sëlmal fi mu toog yor kurusam di lawraat
am ñu wàcc ci dëkk bi bëgg fuñ fanaan ay baana yuy dem ci marché yi dugg ci biir di ko daal dañoo bëggoon fuñ fanaan dañoo ñëw ba fi mu guddi mun leen kër gi de kër yàlla la mën ngeen fee fanaan waaye reer amut ñoom ñu génn waxtaan bi ñuy waxtaan mbaam maa ngi dox di ñëw mu seen mbaam mi bi ñu waxtaanee ñu ne ginnaaw ku ne yor na dara na ku ne def dara ñu jox ko sëñ bi ne xam ngeen lu ko may loola mooy waxtu suñu borom boobu mu doon dundal dafa bàyyi woon timis ja di wëri mbaam mi timis dana ko raw te mbaam ma du feeñ te jëgg ja bu ñu fa jaaree duñ ko fa fekk loolu la samp dëkk bi moo tax nun ñi nga xamante ne ni noonu la yàlla dogal nu doon ak njabootam doon ko tuddoo may ab murit laa di su ko wax da ngay def jëfin woo xamante ku la gis dana xam ne yow mii yarub sëñ Tuubaa ne ci yow sëñ Ablaye Lo noddukat la Daaru Xuddoos la woon daan noddu sëñ Tuubaa daa demoon ci beneen dëkk doon fa yaxantu ji am ca ñooñu ñoo xamante ni dañ ñu ko léegi da ñu yóbbu ci sëñ Tuubaa ñu jébbalu ji mu ànd ak ñoo ñëw ci sëñ bi mu ñëwee ci sëñ bi da koo laaj ni ko Ablaye ñii loolu leen wax bañ bëgg a bàyyi wér di wi ñoroon ñëw fekk si la sëñ Ablaye ni ko waxuma leen dara de mu laaj ko ñetti yoon sëñ Ablaye ni ko waxuma leen dara mun leen yéen ñii lu leen Ablaye mii wax ba ngeen bëgg a bàyyi la ngeen nekkoon bëgg ko fekk si ñu ni ko Ablaye danoo fekk si gën noo rafet jikko mën nu ca jàkka ja ñu xam ni fa mu jógee dara nga fa sëñ bi ni ko saa baaram ni ko Ablaye noonu yi laa bëgg sama nit mel ni bu ñu fekk sëñ Tuubaa melukaan woowu la ñoo waaye ab murid laa fi mu ne ni gàcce la ku la xool rek war naa xam ni yow mii ab murid ci nooy jëfee ak nooy waxee ak nooy jëflante nga xam ni sa jëmm dafay wëlbati ay nit daf leen di jubbante ndax sa melokaan waaye bari na fi mu ne ni taraag yu ñuy sànni yoon wi te suñuy jikko ak suñuy comportement moo ko waral waaye sëñ bi moom yëbuwul yëpp lu wut koo xam-xam ni yëpp lu wut ku ko jàpp nag ci nun nga jaare nun noonu yi nag noo war a fàtt bunt bi moo tax li nga xamante ne ni moom la sëñ Muntaxa woote lu baree bari moo ci nekk ci ay bind yu ñu war a jàng ndax nii nu ko àndee bu nu seetloo ci yoon wi li suñuy at di néew mosunoo gis événement bu mel nii boo xam nii la ñu lëkkale kon danañ xam ni bu jàllee bu ñu tàggootee bakkan nu tàggale waaye du seytaane bu ñu tuumaal seytaane bakkan la ndax lu dul ànd wur nu ko def ànd rek la ñu war a def te kenn rek ko digle suñu borom ba mu ne fa aqimu salaata wa atu zakata wa atasimu billahi la jajëg kon julli ak joxe asaka gën te farata ànd ndax kenn ko digle muy bóor te dañuy gis ni lu bare bari dafay indi ak jooyal ko te nun jenn jëwriñ rek lañ am muy Sëñ Tuubaa képp te yaa rabbi ij'alil muridina maa fi hisnikal hasini wa samla ijmaa ñu gën a rafet jot itam ci kii nga xamante ne ni moo woote kii woote lambutuwut ndax doon naa ko wax rek keroog bi ñu fa demee ci ànd ak njabootu sëñ Cheikh sëñ Modou Xaban xaw a wéradi yabal ab jarbaatam ci maam Thierno ni ko boo demee neel sama nijaay na ma ñaanal sama yaram dafa libbat maam Thierno laaj ko ni ko ndax sëñ Modou Moussa yëg na ko boobu sëñ Moussa fi nekk di xalifab sëñ Tuubaa mu ni ko man de ci yow la ma yabal mu ni ko boo demee nee ko na yónnee ci sëñ Moussa moo fi nekkal sëñ Tuubaa su ñaanee ñu may ko bu tinoo ñu tin ko moo ko fi nekkal tey moo ko wuti ci jataay bi ñoo leen ñi fi doon jaar ñëpp moo leen wuti ci jataay bi te gis naa bayitu Sëñ Tuubaa wax ne wasrif bi jaahil muntaqa lil umma ighazatan takfil aza wal xumma ak dëppoog li muy woote wassalaamu aleykum wa rahmatullah